safar moom weer la boo xamante ni weer bu spécial la ci ñun murid yi weer bu spécial la ci diine l'islam ndax sëriñ bi dafa woote ni nañ ko santalal yàlla waaye bis boobu mi nga nekkoon le 18 safar mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weer wi ñu nekk muy weeru safar waaye mu dëppoo woon it le 10 août 1895 yàlla def na tawféex sax démb la woon le 10 août tey la 11 août ba fay mel ni keroog bi sëriñ bi xëyee Mbàkke Baari Jolof dugg ci jàkka ji julli suñu borom xamal ko ni ko li nga jaayante woon ak yonent bi salaay salaam ca jàkkay Daaru Xuddoos ja loolu tàmbali na tey mu nekk nattu yu tàmbali bi njëkk mooy dafa dugg ci jàkka ji julli rek ñu xamal ko amatoo sañ-sañu duggaat ci biir kër ga ndax liggéey bi tàmbali na fekk mu yónni maam Thierno Ndar mu ñëw mu ne ko Thierno Ndar jotumaa wax ba xorondom bi nga doon dox sax la wax ko tànkam yi na ma doon yëngatoo maa ngi koy dégg sa borom nee na amatuma sañ-sañu dugg ci biir kër gi nañ tàmbali liggéey bi daa di jël fas yu alhamdulilahi war ko keroog le 10 août boobu la sëriñ bi egg tundu jeewal daje fa ak tubaab bi julli fa tisbaar julli fa tàkkusaan waaye fanaan fa tubaab yi ni ko fanaan gi moom du mën am ndax dañ ñi fu ñu la munti fekk nañu rey dëkk ba yow nañ indi sa jëmm baase néew sëriñ bi ne leen kooku moo leen digal waaye man ki may digal mooy subhanahu wa taala te nee na naa fi fanaan sëriñ bi fa la fanaan ba xëy tey la 11 août dëpp ak bis bii nga xamante ni moom la ñuy defal sëriñ Tuubaa fii ci Firdawsi sëriñ bi nag daal di fëtal daal di jël xasida ak asiru wax ne asiru maal abrari inna asiru ba xasida gi mat mu jox ko. Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. asalaamaaleykum mbokk internet Banlieue Actu ñu ngi ñëw fii ci Firdawsi Kër Massar seet si fii daara bi ñu naan ànd liggéey sëñ Touba ñoo fi woote fi tey safar gu mag ñoom lañ ñoon xool wan leen lépp incha allah dara du leen ci ëmp bu neexee yàlla. وذرياتي واصطبر رضوان الله تعالى عليهم اجمعين ولارواح ابائنا وامهاتنا ومشايخنا ولارواح جميع المسلمين والصلاه والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وامام المرسلين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في البرزخ وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. daa mel gis naa fi sama jëriñ de ñu ànd do xooli ko bul coupé. asalaamaaleykum jëwriñ naka nga def. alhamdulilah macha allah maa ngi ciy jàmm baax dañoo ñëwoon fii fekkante fekk yow may nañu seq ay kàddu waxtaan su ko defee nga leeral ñu tuuti rek lu la fi indi ak tamit lu fi sa taxawaay. jërëjëf soxna si maa ngi lay ziar te di la ndokkeel ci bis bu màgg bii nga nu fekk fii si Firdawsi Kër Massar wax dëgg yàlla ñu bokk ci yéen waaye bokk ci ñoom ndax gox bi sunu gox la barab la boo xam ni jaamu yàlla rek lañ ci gis ak nangoo liggéey ak ndaw yu jub noonu ko sëriñ bi ñaanee waxoon digaloon ko ndaw ñi yaa ayyuha jibyaan la tastaqiloon anil huda bil hulumi astaqilo fa astaqilo bi nafsi wa tila watañ bo ma jaal sa shixaawa loolu lañ gis ci ndaw ñi ñu nangoo jaamu yàlla lañ ñu nangoo bëgg lu baax lañ ñu ci nangoo sonn lañ te it gis ñu ci ñoom benn jafe-jafe loolu nag su amee dafay mel ni kilifay gox bi ñoo tax ndax ku ci mel ni suñu imam Dramé di ko ñaanal bu baax suñu borom guddal fanam bi ñu ñëwee ci suba fi lañ ko fekk ay njabootam ñoo doon taxaw nii kaamil bi gis ngeen xale bi nga xamante ni moo doon jàng xatmul Qur'an bi dafay mel ni at yu néew la am loolee nag ku koy sonnee ci ay njaboot te ñi si ëpp du ñu sa njabootu bopp waaye njaboot gu la yàlla boole lañ ci diine nga leen di taxaw taxawaay bu rafet boobu ku ci mel ni suñu baay Wàdd chef de quartier bi moom it taxawaay bu rafet am yitte bàjjani gox yi maire ay dëggay Baye Ndiaye suñu wayjur woo nga xam te ne lu ñu am ci Firdawsi moom la loolu su amee li olof di wax ni bideel bi li mu def rek moom la saañ bi di xeeñ kon dafay mel ni mag yu baax ñoo fi daje moo tax ñu am ay njaboot yu baax macha allah may am ndégte bu baax nag ci fii nga xamante ni moom nga ma laaj li ma fiy def dañoo woote bis bu rëy bis boo xamante ni bisu sant yàlla la Sëñ Tuubaa boromam la. wax nga lu am solo bi ñu gërëmee mag yu fi nekk magu diine yi ba pare nuy chef de quartier beeg yaay gox yi sama jone dama la bëggoon laaj lan moo waral safar gi lu waral sëñ bi woote safar gi. mu nekk bis boo xamante ni ñun murid yi ñoo koy gàttandoo ndigal loolu ñu Sëñ Tuubaa jox te sëriñ bi mi ngi ko woote en 1921 ci njaareem wax ni lépp lu nit am ci diggante ginaar ba ci gileem na ma ko defal ci bis bi kon loolu mooy weeru safar bi nga xamante ni moo dëppoog demuk sëriñ bi te sëriñ bi li gën a am yéene mooy li gën a yéeme mooy du mayi ak taraanga yeeg yooyu waaye bisu nattu ba lay sante suñu borom te dafay mel ni loolu moom lu néew la ci jamono bis bi la suñu borom teg ay natt mu wax ni usuuri xalat wa ani tafarraxat bàyyi naa fi samay njaboot ñu toll ci jàng ak yar sëñ Modou Moustapha sëñ Fallou ak sëñ Baara ak seen i jigéen bàyyi fi njaboot gi bàyyi fi taalu jàng yi bàyyi fi soxna yi bàyyi fi doom yi bàyyi fi alal yi bàyyi fi lépp mu ne sama kër tas na
samay doom tasaaroo na lépp lu ma yéene woon liggéey yéen saa sam dafa mel ni am na gàllankoor te man defuma dara lu dul bëgg yàlla ak di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même ñi ma jàpp sax boo leen laajoon loolu rek lañ lay wax Abdullahi jaamu bi yàlla la xaadimu rasul la kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu bu amee mu toppawaat ak bis bi ñu defee ko nii jullit yëpp ci àdduna di ko waajal ngir teeru bis boobu wàcc nañ te xam nañu dugg nañ ci ndigalu sëriñ bi kon safar dafay mel ni ko mbokk jullit yi di defee mooy dañuy waajal bis boobu nga xamante ni moo dëppoog le 18 août 1995 bi sëriñ bi génnee muy le 10 août di màggalu jeewal waaye teg nekkaat fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar muy bis bi ñu jëm. waaw léegi jëwriñ seen bis bi am na solo macha allah léegi ma damaa bëggoon rek nga gindi ñu sëñ bi mu wootee berndeel yi lan la njëkk a def ci berndeel yi. moom sëñ Touba. waaw moom sëñ waaw sëriñ bi ci njaareem dafa woolu mag ñi fekk boobu sax sëñ Moulay Bousso mi nga xamante ni mbokkam la da daan def at mu jot da daan def ab ziar bis jot ziar yi daje mu wax njabootam yëpp lu waay am na ko def na ko dajale indi mu booleeg li mu am yóbbul sëñ bi ndax sëñ mag ñi noonu lañ daan ziare sëñ bi dañ daan def lu ñu am def ci waaye lu nit am ñu defal ko ko si ndax xam nañu njariñu liggéeyal sëriñ Touba am sëñ Modou Bousso mi nga xamante ni doomam la wax nañu mooy taawam am soxnaam su tudd soxna Ummi Si soxna Ummi Si moomu moo amoon bëy wu baax wu rafet tey jii buñ ko doon mandargaar ci am xar dañ naan xaru laadum la mu nekk bëyu laadum boo xamante ni mi nga bokk ci giir ak joox mooy bu fees dell ak ndawal waaye gu bari ak soow nga xamante ni pël yi dañ koo bëgg lool mu jox ko sëñ Modou Bousso mi borom këram mu jox ko sëñ Moulay mu yóbbu ko sëñ mag bi sëñ bi xool ko bëy bi taaru lool mun ko nag ko dencal bi mu ko dencalee nag ba am bi sëñ bi woolu ko ni ko loolu mu ko dénkoon na ko yóbbu ci marché ba weccee ko am xar sëñ Moulay yóbbu ko ñu def ko am xar nga xamante ni pël yi moom yàkkamti ne noo jot ci bëy wi ndax bëy bu weccee ko am xar te di la neexal ndax bi bëgg na la nee nañ mu jox ko xar mu baax mu indi ko sëñ bi ne ko sëñ bi bëgg si lool ni ko na ko dencal ba mu laaj ko bis nag sëñ bi woolu ko ni ko bis bi taxoon ma di ko denc de egsi na daal koy digal na ko defar mu daal di koy defar sëñ Moulay daal di defar xar mi def ko sëñ bi defloo ko ñeenti saam bii mu jox ko soxna Anta Balla Bousso bii mu jox ko soxna Aminta Kandi Bousso muy wajur sëñ Abdou Khadir ak soxna May Kubra bi si des mu jox ko ndongo yi bi si des mu jox ko njaboot gi kon sëriñ bi xar mi mu ci njëkk am noonu la ko séddalee wax ni nag bu bis bi dellu si tey déwén na ngeen ma sant la yàlla sama borom ci nattu yi bi ma demoon ak teraanga yi ma fayee waaye wax nañ sëriñ Saliou moo si njëkk a def am xar ndax boobu fekk na ko mu doon tout tànk nga xam ngeen ne sëriñ Saliou 1921 ay atam bariwul waaye pësif boobu dafa yàgg nekk ci moom fekk am na xar muñ ko joxoon addiyee mu def ko ca daara ja mu daal ni sëriñ bi xar mi kat maa ko barkeeloo kon ci bis bi nga xamante ni woote nga ko kon dafay mel ni bernde yi moom foofu la tàmbalee xar mi ci sëriñ bi njëkk a def sëñ Moulay Bousso moo ko indil sëriñ bi sëñ Moulay sëñ Modou Bousso doomam la ko soxna Oumy si jox mu indil ko sëriñ bi 1921 sëriñ bi denc loo ko wecc loo ko am xar moom la sëriñ bi njëkk a def muy teraanga mu def ko ñeenti saam jox ko ñaar ci ay soxnaam bis des mu jox ko ndongo yi ak ki nga xamante ni moom mooy ndongo yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy njabootu kër
Firdawsi ci daayira ànd liggéey sëñ Touba ma lay laaj safar gi kañ la commencé ndax bi mooy seen ñaata édition ak tam seen organisation. waaw asalaamaaleykum ñu ngi tuubalal yàlla suñu borom bu baax tey santaat bu wér tamit ci fekke gi ñu fekkewaat bis bu mel nii safar gi de moom daanaka ñun dañoo ñëw fekk ñii di ko doxal di doxal safar gi di ko taxawal ndax ku mel ni ñoom guy gi ak ñoom Baay Waali yi yàgg nañ leen cee gis booba ba ñëwee ba nag ba tey ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi ànd nañoo ak ñoom ci liggéey bi lu tolloog juróom benn at ndax moom lañ fi nekk mu nekk itam lu am solo ndax gis nga ni ñu ko defee rek ni lañ koy defee chaque année nii lañ koy defee te lépp soxlawuñ ci lu may ngërëm a Sëñ Tuubaa moom rek lañ ciy wut di bëgg nag édition yi mu gën a bari xéewal gi gën a yokku lépp gën a saawaan baawaan ci barke Sëñ Tuubaa. ci ñuy fàttali ñu ngi ciy émission këlu safar gi tey jii ñu ngi ñëw fii ci waañ bi bëgg a joxe suñu micro. macha allah xéewal gi neex na jaar na yoon. léegi ñoo géré sa waay. xanaa ñu kontaan rek waaw di ko ñaan ñu def ko ay déwén yu bare bari at bi li si xale yi man yàlla nañ ko mën ay déwén yu bari ànd ak xéewal liggéey Sëñ Tuubaa lu si waay def rek jar na ko parce que amul tànk ginnaaw tànk kanam la am waaw doon sëriñ bëgg Sëñ Tuubaa rek dafa doy mbégte waaw moo tax ñu di si door suñu waar rek cuun murit jërëjëf ñoo ngi leen nuyu kontaan nañ def nañ nag juróomi mbana waaw macha allah dara manqué wut lépp si xewal Sëñ Tuubaa gi rek te màggal gi ñëwagul nag waaw lépp luñ mën ren yàlla nañ ko mën déwén yu bare bari di si kontaan waaw. si lan ngeen tàmbalee depuis ñaata at ngeen koy def. de yàgg na nag depuis boobu daanaka ay ginaar ak yooyu xam naa ak ay xarak yi daaw daanaka liñ def ëpp na nag macha allah te ñu ngi ni tey taal juróomi mbana. macha allah waaw bu njëkk fukki mbana benn mbana lañ commencé woon ñaari mbana ba tey ñu ngi si juróom dinañ dem ba def 40-50 mbana te xale yu góor yi ASC bi yàlla na leen yàlla dolli jàmm ju bare di ñaanal sama doom yi nag xéewal gu bari. jëriñ moom ci organisation bi la bokk émission këlu safar gi suñu paree jébbal leen seen kële àndandoo ak ñoom. salaamaaleykum ñu ngi leen di saar yéen ñëpp di leen di ndokkale ci bés bi waaw kontaan nañ ci yéen di rafetlu seen teewaay bu baax a baax waaw ñu ngi leen di jaajëfe di rafetlu seen teewaay bu baax a baax waaw ndax lii moom yombul waaw cun suñ nit la fuñ ko wooyee day ñëw ci koñ bi muy ci ay beeg muy lépp tey nag suñ bee xewle moo ñu woo pour ñëw santale ko moo tax ñun ndawu koñ yi ñu ànd ak suñu yaay yi fas yéenee taaral bés bi dafa xéwal yu bëri
waaw luñ doon def sa ëpp na juróomi mën na comme que siñ bee tax te mooñ ne nañ ko wàññi moo tax ñu wàññi li mu doon def mais sama fii dañ doon rey nag sax mais depuis ndigal bi bu mu wàccee ba léegi dañ tàmbalee def lu yem lu de ñu yóbbu ko Touba. ah waaw baax na ko ñun comme bés baa ngi noonu léegi ñu jóobal leen seen këll àndandoo doxal suñu këll safar gi. jërëjëf ñu àndandoo doxal këll gi. Sëñ Tuubaa rek moo ñu tax a jóg ci koñu Firdawsi wax boo gisee Firdawsi maanaam ay jaamukat yàlla ay nitu diine nitu social donc ñoo fi nekk waaw ñun lépp lu ñuy def rek daanaka ñoom moom dañ ciy ànd ak ñun waaw di leen gërëm it di leen sant si taxawaay bi ndax taxawaay bi rafet na lool sax waaw di bëgg si ñoom bu baax a baax ak daayira yi fi yëpp di bëggaat si ñoom bu baax a baax. waaw ak ñun jëloon dañoo gis seen safar gi yéen da ngeen a jël xasida sëñ Touba yi ngeen fësali ko torop ba ca gis nañ ni que parrainage ba yëpp xasida sëñ bi moom ngeen ko parrainé léegi ñu leen di laaj lan moo war a ngeen jël xasida yi fësal ko te ku ne xam nañu xasida yi ay njëriñ. parce que loo seetlu lu bëri lañ naan gisal la boo jëlee ñu ne xasida boo jëlee bés ñu ne parrain bi diw la te bés bi bésu jàmbur la moo bés bi ne parrain bi diw la ça veut dire que bu boobaa jaamu yàlla taxulaa jóg ndaxte kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa da ngay siy wut naan jaamu yàlla ndaxte boo seetloo bés bi ñu ngi ko tudd ñu parrain bi mu ngi nekk xasida bi ñu naan tuxfatul mutadrihina fi tawassul bi asmaa mufaddalina te it liñ ciy waxtaan tamit Sëñ Ibrahima Diouf mi waa kër Sëñ Sambay la ñoo ciy waxtaan muy ci xasida gi ndaxte dafa bëri sama genre gi nga xam ne dañuy jàng xasida gi di ko durus te duñu xam lan njëriñu xasida gi waaw te maanaam xasida gi dafa bëri njëriñ yoo xam ne dafa dasee nekk te parce que suñ Tuubaa nee na xasida gi day defar wàllu bu yàqu. aussi télécablage bi nekk fii ci Kër Massar di leen sant ci seen teewaay bi ngeen ñëw fii di wax ni ren mooy suñu première édition bi nga xam te ne ñoo ngi ko war a amal fii ci Kër Massar ñu tuddee ko bésub xasida ñu bokk ci ñi nga xam te ne dañuy jooyanti safar gi comme ni ñu baaxoo gisee ni ñuy organiser safar ñu amaat ci beneen wàccuwaay boo xam te ni maanaam du bernde rek ak joxe café yooyu maanaam boole ci njàngum xasida ak dalal nit ñi waxtaanee dëgg-dëgg xasida yi ak jéem a xam ne kan mooy Sëñ Tuubaa loolu luñ si jublu. léegi ma bëggoon lan moo tax nit yi ñu ngi fi gisuñu comme nit yi dañuy tàmbali gis parrainage ñuy parrainé nit ñi yéen ngeen parrainé waa ji fi xasida. waaw jubluwuñ ci dara lu dul boo gisee ñuy parrainé xasida maanaam Sëñ Tuubaa li mu bind ci xasida dafa bari léegi nit ñi dañ si jublu wane xasida yi sëñ bi xasida gi ñu parrainé bés bi tey moom la ñu war a waxtaane wax lan mooy njëriñu xasida gi ak lan moo undu xasida gi ak lan moo tax Sëñ Tuubaa parce que Sëñ Tuubaa bindul dara ci neen amul jot pour toog bind nii rek pour bind léegi nag bindu Sëñ Tuubaa booyu la ñu bëgg a jël wane ko loolu tax ñu jël bés bi tuddee ko xasida tuxfatu lañ ko tuddee ñoo ngi jël bés bi tuddee ko tuxfatu léegi nag Serigne Ibrahima Mbaye bu daari Sëñ Sam war a def conférence bi war a waxtaan lan mooy njëriñu tuxfatu ak tekki ñu tuxfatu loolu daal moo tax ñu jël tuxfatu tuddee ko bés bi. ah macha allah kon ñii mën naa wax ne beneen concept bu bees la parce que tey nit ñi dañuy faral di gis ni safar pour ñoom berndeel la jox ay café de comme waxee na comme ni mu ko ci waxee. yu nuyu sama jëwrin dinañ sant di sant waa gox bi parce que daanaka ay ndoxandéem lañ fi
mais yaatal nañ ñu dalal ñu ba lii mën a jàll di sant ñëpp di sant ñëpp di sant ñëpp jërë ngeen jëf yàlla na yàlla barkeel. وقفهم منا حسن ودروا وأغرنا بحبهم لوهنا وأغرهم بحبنا ونطلبها وجه الجميع إخوتي ونسبها في رحمتي يوم الزداد نصبها وجعلنا هنا وهنا سوا سابقة تفضلا ونقصها وجعلنا هنا وهنا سوا سابقة تفضلا ونقصها وجعلنا هنا وأنا أزها ساتمدة تفضلا فنقصها وأبلغ المكارم الأخلاق ما تهاب ببناتها وجعل ساخرنا يوقر الكبير وجعل كبيرنا يهين للصغير وجعل قلوبنا على توادها بلا تناصهم ولا تحافظها ولا تقاسم ولا تدابر ولا تباخد ولا تنافر ولا تقسم ولا تدابر ولا تباخد ولا تنافر حتى نذير مسلمين الخاسئين ومؤمنين مخلصين ظالمين واغفر لنا وهابنا بهاتية تكون في الدارين خير عافية واهمي وكفنا عن مسلمة ونجي كل مسلم ومسلمة وأولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وغدا يوم القيامة وأولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وغدا يوم القيامة بجاه خير من ظبا الأمراض ووهب المرحوب والأمراض محمد حبيبنا الأمام المبرئ الأمراض والأفراد محمد حبيبنا الأمام المبرئ الأمراض والأفراد محمد حبيبنا الأمام المبرئ الأمراض والأفراد وصليا عليه ثم سلما وآله مع أصحاب الكرماء والله المسؤول بدعائها وفي المريض بدعائها وللناسم أيضا سادة أولو صفاء وفدا يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق مطلب صفائها ودم عليه في المساء والصباح وأقل سنة الصفاء وفلها بإذن ربنا وجاء مصطفى صلى عليه ربنا كما صلى بإذن ربنا وجاء مصطفى صلى عليه ربنا كما صلى قلبي قد صفى والجسم سهيها ولم أزال سافيا متهها قلبي وجسمي حتى فرق الأسن كمال لي للأرض ما من انتصن وجها مداد فوق كل ماء بركة كما تري زمائها وجل مداد فوق كل ماء بركة كما تري زمائها وجه البيوت كلها مساجدا يا نافيا ما لا يكون ساجدا كفيتني مكاره الدارين كفيتني الأهرين والنارين لقد ما فاق في جيلانها عليه رضوان الذي أهلانها لكنت ما صحصح أن يدنس سرت قديم المصطفى سرت قديم المصطفى سرت قديم المصطفى سرت قديم المصطفى مثل أنس يجيدني عند مليك مقتدر كل ولي للجنان يقتدرها يجيدني عند مليك مقتدر كل شهيد للجنان يقتدرها يجيدني عند مليك مقتدر كل تقي للجنان يقتدرها يجيدني عند مليك مقتدر كل ولي كل شهيد كل تقي للجنان يقتدر وهب له جملة ما تختار له لديك إنك المختار وحتى ما عليه من ذنوبها يا مالئا بجاهه ذنوبها اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وقدر العظيم الحمد لله وصلى أبدا حل الذي به لنا الهدى بدا سيدنا
سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي هذا وإن اليوم ذو توصل لها بأسماء ذوي تفضل فقلت يا قريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نظمي هذا يا كريم وهب لمن به ينادي ما يروم ربي بنوح وبإبراهيم لغفر ذنوبي واكفن الرجيما وقم بموسى وبجاهه واقيني الدنيا وأخرى موسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا قد ساعب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جلي بالإخلاص والتوفيق بحق عثمان أخي النورين وبعلي الوالدي ستين هب لي في دنياي مع أخرايا النور والحلو والمضايا بحق طلحة وبالزبير وحق سعد نجني من ضيري وبسعيد وابن عوف نجني من كل ما أخافه من فتني وبأبي حبيدة جل ما يفيد إلى جنابي واكف عني ما يبيد بحق عبد الله نجل الحم أي ولد الحباس كسر حلمي بحق عبد الله نجل حمرا حنك بدأب ما يدر دررا ومن مسعود وجاعني صلاة حن البلاء ودر عين وكلام يا ربنا بحرمة الحباس وحمزة حنك في كل لباس. kon dañuy ñëw rek ci mbokk taalibe sàkkoon ñu sàkkoon ñu waxal leen ñu dafa waxtaan ci Tuhfatul Mutatarrihin moom la si Mouhamed ña ngi doon yëgati sànq ñu ngi sant baax moom it ci njàng mu am solo mi ñaan suñu borom defal la tawfeex bu baax ba lépp loo bëgg si xasida yi nga amee ko nu kaw njort barke sëriñ bi. kon ñëw si xasida gi bari ñëw si xasida yi ñu bëgg a def benn muxaddima ci xamle tuuti aslëf si xasida yi ndax bu ne bisu xasida rek ñu seen xel gàtt dañu jàpp ni dañoo juyoo ak ndigalu sëñ bi wante xasida moom génnul alxuraan bis bu xasida mooy bisu alxuraan li nga xam ne noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee ku tedd gi noonu la xasida demee alxuraan def naa alxuraan yi moom lañ ko njëkk a tàmbalee kon bis bu xasida mooy bisu alxuraan xasida tamit dafa am yoo xam ni sëñ bi da koy diyaayu boromam am si loo xam ni da si ñaan boromam am si yoo xam ne di sant boromam am si yoo xam ne day julli si sallallahu alayhi wasallam lu doon ay xasida yu wute ak it baxru yi doon tamit baxru yi wute am na ñu naan juróom-ñaari baxru la wante baxru yi ëpp na juróom-ñaar wante boo xoolee wax nañ sëñ bi lim ëpp ci lim way mooy baxru rajas bi nga xam ni moom la ñu bëri di jaawale naan jànkatu rajas wante rajas moom ñu xam ne ab baxru la ci boxoor yi waaw kon baxru boobu ci la sëñ bi way wax ne lim ëpp ci la way sax ci la ko way ci la way maraaxib ci la way nooru daare ni ak yu bëri bëri moom la wax sax si maraaxib ni urjo satan xaabilatan lillahi maal kitaab wa rasulillahi kon sëñ bi lim ëpp ci la way defe naa mooy baxru rajas ndax moom wax nañu dafa neex a mokkal kon xasida gi bu ñëwee si taarix si fi ko sëñ bi bindee ak lu sabab bind bi wax na ni sëñ bi mi ngi ko bindee Mbàkke Bawal bi nga xam ne fa la ganee àdduna ay maam nekkoon fa
wax ne tamit li sabab bind gi sëriñ Mbusoo bi nijaayam ju baax ja wax ne ni ay jamono bekko ba mbett daa amoon sëriñ Mbusoo bi daal di sàkku ci sëñ bi mu def xasida wante sëriñ Mbusoo bi moomu ku jegewoon suñu borom la moom sax taxoon na sëñ bi mënut woon dem si natt yi ndax wax ne ni boobu natt yi bu sëñ bi demoon fekk ni yaam yooyu mi ngi dund ni yaam yooyu dana ñaan suñu borom teggi loolu te bu baaxoon sëñ bi li mu am ni du ko am mooy li nga xamante ni moom la moo waral riir bi nga xamante ni bisu safar bi nga xamante ni moom la murid di waajal ñaan suñu borom yóbbu ñu sax jàmm te mag ñi doolee poos suñu mën a santale sëñ bi suñu borom kon sëñ Bousso bi moomu moo sàkk woon ci ku tedd gi ngir mu def ñaan ci bekkoor boobu waaye wax na ni ci saa si sëñ bi mu kiyee rek bi mu bindee xasida ba noppi wax na ni laataa muy fendi mooy am wàllu dunyaa mooy alali àdduna dafa ñëw jébalu sëñ bi waaye sëñ bi nee na sëñ moom da ko daan dikkal rek bu accès moom ndax sëñ bi àdduna moom taxu ko mosu ko tax xëy ne mosoo taxagoon lu ko gën a jege rek da lay jébal loolu wax na ni loolu am wàllu dunyaa ñëw jébaloo si àdduna am wàllu dunyaa mu ñëwee jébalu sëñ bi wax na ni sëñ bi ci saa si da koy def si xasida gi kon ñu déggee si ni xasida gi képp koo xam ne bëgg ngaa tax ko xéewal dee ko faral di jàng bu baax a baax ndax moom ni nga waxee xasida tawasul la sëñ moom lu mu jël itteem def ci ab maanaam lu war a mat 50 bi bayit la xasida gi tolloo mooy juróom fukki bayit la ak juróom-ñett loolu nag bi nga xoolee ci turu suñu borom bi mi ngi tolloo turu yi nga wax mox yi turu yoo xam te ni mooy dundal kon ñu déggee si ni Tuhfatul Mutadarrihin képp koy taxaw sa ruugu dana dund bu baax di sant suñu borom baax a baax nag ci bis bi ci boole gi mu ngi si boole wante di sant daayira bi mooy ànd liggéey Sëñ Tuubaa di turu am solo lool ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha rek ku baax ka ma sa ko wax ni ko Mouhamadou Moustapha li ma def lépp def naa ko li may sant mooy ànd tey dimbalante kon ànd bi yàlla ko suñu borom saxal ngeen koy seen gërëm la sëñ bi di siyaar bu baax Cheikh Abdou Khadir bi nga xam ne nii ñoo bokk ci tarxe ilallaahi bi suñu sàmbay di ko siyaar bu baax teg siyaar bi ci loxoom tegal ñu ko jëwriñ wee tegal su mboolem daayira bi rek te la ñaanal bu baax di am mbégte lool ci bis bi di siyaar bu baax sama jëwriñ yi ma àndal jëwriñ suñu maam Thierno Ndiaye mii di jëwriñ mu waaye bi naa fi nekk fee sa wetu daara ji ak suñu maam Cheikh Ndiang mii tamit di jëwriñ mbal ba faw seeni ñu koy siyaar bu baax mooy wajur suñu Mouhamadou Ndiang di doon jàng sànq ak suñu daam turo ñoom ci daayira suñu sàmbi lañ bokk ñu waxal leen bis bi ñoom it ñu bàyyi seen lépp dëgg yàlla ànd ak ñun bis bi waaye bis bi daal ngeen xam ni sant nañ fi bu baax a baax sant nañ baax te dafa nañ jot ni suñu bi nangu na ko ndax bis bi ñu tàmbale alxuraan teg si xasida ak ni fii jot a fekk lépp dalam xel ñaan suñu borom nangu leen ko rek dencal leen ko fi yàq ay gut wante defal ñu ko addee suñu Tuubaa إليه من زواهر ومن خيوط سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. jërëjëf léegi yow yan kàddu ngay tàggatoo. waaw xanaa soxna si sant rek te di leen sant di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi di wane ni lii moom lu am solo la ndax dajee jàng alxuraan def bernde ànd ko mbokku jullit yi def ay teraanga dafay mel ni tawfiix la ndax xam nañ ni ko sharia jàngalee ci bernde ak joxe rawatina def ko ci ndigal mu loo xamante ni sant yàlla ndax in shakartum la azidannakum ku sant rek yàlla dolli la waaye ñuy fàttali ko bu baax rek bis bi moom bisu nattu la woon bisu jaayante la woon bisu tukkale woon sëriñ bi at yu néew la am musul noppalee ko ci ak dundam 35 kilos la woon bi mu am ñeent fukki at yan bi tàmbali fukki at ak ñaar way juróom bu jigéen dem kon lépp ci ak ndawam rek ci pësiyëf ak njub ak nangoo jaamu yàlla ak kennal boromam ci la nekkoon boo xam ne salaatu si tax bi mat si taat ibaatama at saa yi juróom-benn weer yi dama koy liggéeyal sama borom juróom-benn weer yi ma liggéeyal ko yéen saa salaam te mu sio jóg kon yàlla na yàlla taaf ci barkeem te def ñu ay dëgg-dëgg murid soxna si jërëjëf déggee nañ la bu baax a baax. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.